bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di santaal yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan mu nangul na ko te def na ci la kaw njort ci daraja si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa arda. Ginnaaw loolu noo ngi woon ci bunt boo xam ne di wax ci wàllu julli. Yaakaar naa bunt bi sax jeexaloon nañ ko waaye dafa am ay mbir yoo xam ne bëgg na ñu taxawaat ci tuuti. Benn bi mooy keroog am na ku doon laaj sax wàllu faratee julli yooyu, waaye faratee julli ak ay sunnaam ak yooyu, loolu dama seetlu ne maanaam bari na fu ñu ko mën a fekk. Sëñ bi def na ko ci kaset, sëñ bi def na ci kaset yoo xam ne yomb na, mooy xàmmee say farata ak xam say farata bi nga xam ne moom la suñu xarim defoon. Léegi nag am na tënk bu gàtt boo xam ne borom xam yi dañ ko defal ñi nga xam ne mënuñoo takk, xam nga farata yi daa bari, mat na fukk ak juróom ci ñu ko waxee ca tasawur saxaar. Léegi nag ñoom tënk bu gàtt bi ñuy def mooy dañuy wax ne boo bëggee xam ne farata yi gàttal gi mooy jëf yëpp. Julli xam nga dafa am ay jëf, da ngay taxaw di jàng alxuraan ba noppee nga rukkoo siggi sujjóot siggi. Jëf yooyu nag yëpp jàppal ni farata lañ ba mu des ñett moo ci dul farata ci mboolem yi nga xam ne ay jëf la. xam nga yi ñuy wax bokkut ak jëf yi, mboolem yi ñuy jëf nag jàppal ni yëpp farata la ba mu des ñett, te mooy booy kàbbar armal yëkkati nga yëkkat sa loxo, kooku jëf la jooy def waaye du nekkul farata. ak juloosu tashahhud mooy boo toogee di taaya, loolu toog gi nga toog xam nga jëf la waaye taxul mu nekk farata. ñetteel bi mooy booy seen boo wax asalaamaaleykum nga wax ko jëmee sa ndeyjoor te yaamun boobu, loolu jëf la waaye du farata. loolu ñetti jëf yooyu nag jàppal ne farata la. loolu ñetti jëf yi rek muy booy kàbbar yëkkati nga yëkkat sa loxo ak boo toogee di taaya toog gi nga toog xam nga loolu jëf la, ak booy sëlmal dëgg maanaam wëlbatiku nga wëlbatiku jëm sa ndeyjoor. ñett yooyu dañuy wax ne bu ñett yooyu rek jàppal ne farata la. bu dee mboolem li ñuy wax ci julli itam yëpp jàppal ne sunna lañ, dégg nga, wala bokk lu ñu sopp, maanaam duñu farata daal ba mu des ñett. mboolem yi ñuy wax ñett rek moo ci farata, te mooy takbiratul ihraam yi mooy maanaam moom farata la, xam nga lu ñuy wax la waaye farata la. ak jàng fatiha ak selmal bi, waaye mboolem wax yi ci des yëpp duñu farata, benn muy sunna wala muy luñ sopp. loolu mooy gàttal bi. loolu nag moo gën a yomb takk ci di la waxal kii bi maanaam farata yi benn bu ne. am na benn waykat bu ko tënk ci al fi'lu fardun ma ada rafu al yadayn kada tayaamunu wa ulal jalsatayn wal qawlu sunnatun siwa al ihraami walhamdulillahi maa salaami. kon loolu mooy gàttal bi, mooy mboolem li ñuy jëf daal jàppal ni li nga xam ne ay jëf la. sëgg bi ngay sëgg ak siggi baag dem sujjóot ak, dégg nga, dellu siggi bi ngay sigg ci sujjóot bi ak aywa taxaw gi nga taxaw di jàng fatiha, yooyu yëpp mboolem loo xam ne jëf la daal jàppal ne loolu farata la ba mu des ñett yi ma wax rek nga xam ne ay jëf lañ te duñ farata. te mooy booy kàbbar yëkkati gi ngay yëkkat say loxo ba mu tolloog say mbagg, loolu xam nga moom jëf la waaye du farata. ak bi ci topp mooy boo toog taaya, xam nga booy taaya da ngay toog gi nga toog nag jëf la waaye du farata, sunna la ndax day topp taaya gi. ba ci topp mooy maanaam booy sëlmal da nga asalaamaaleykum jëme sa maanaam wëlbatiku jëm càmmoñ rek, ndax asalaamaaleykum moom ak jataay bi loolu farata la moom. maanaam jataay yi moom lépp loo xam ne lu ñu cey def rek bu dee sunna lam jataay ba sunna lay doon, bu dee farata jataay ba farata lay doon. su ko dee mboolem lu ñuy wax it jàppal ne du farata. mboolem yi ñuy wax yëpp jàppal ne du farata ba mu des ñett, mooy kabaru armal te mooy wax allahu akbar gi ngay tàmbalee julli gi, ak fatiha ak asalaamaaleykum bi nga wax sëlmal. yi ci des yëpp nag ci ay wax ci biir julli jàppal ne lépp farata lañ. loolu mooy benn bi. ñaareel bi mooy ki nga xam ne nii
dafay julli li nga xam ne moo mat a xam rek nga xam ne moom moo ëpp solo mooy xam sart yi tax julli gi wér yooyu moo ëpp solo yi nga xam ne mooy tax sa julli wér ak mooy yi nga xam ne mooy tax sa julli war la su ko defee lii tax julli war la mbaa julli gi wér def gi nga ko def yàlla nangu ko mu wér loolu wax na ne juróom-ñett rek la ba ci njëkk mooy nga kàllafe mooy kàllafe buñ ko waxee mooy am na ñoo ne mooy boo amee fukki at ak juróom lu bari ci maliki la dañoo am ñoo xam ne fukki at ak juróom-ñett waaye fukki at ak juróom moom mel na mës na ci yem ndax xale yi moom léegi ku ci am fukki at ak juróom mag lay doon moo xam ne daanaka du doon gone moom waaw am na dinañ ci wax yenn kawari naq wala kawari poqtaana xeet yooyu yëpp dañ ko xàmmee ak kàllafe maa ne ku ko am yow tam lañ naa togg jëf ak bu dee jigéen mu gis dereti mbërëk ak yu deme noonu wala mu ëmb wala yu deme noonu waaw kon kàllafe rek muy nekk mag loolu mooy sart bi njëkk ki nga xam ne gone la kooku julli waru ko waaye nag lu mu julli des na ko bindal ci tuyaaba dégg nga moo ki way juróom insha allahu taala nekk noonu itam julli itam bala mun a war sam xel dafay ne da nga ànd ak sam xel ki nga xam ne am xelam nekku fi nga xam ne amutum xel wala xel mi daa jaxasoo kooku julli waru ko kooku julli waru ko dafa bokk ci sart yi tax julli war la mooy nga ànd ak sam xel moo tax koo xam ne xel ma nekku fa mooy xel ma jaxasoo rek ku desee di dégg nga kooku dégg nga julli waru ko bokk na ci li tax julli war la itam mooy nga yeewute nga yeew maanaam nga ñàkk nekk ci nelaw waaye kii nelaw diir bi muy nelaw nii booba julli xam nga waru ko maanaam kii nelaw moo xam nga amatu at ndax nekkul ci sagom xam nga nelaw yow boo koy def nekkul ci sa sago moo tax kooku ba tey loolu day bokk ci nga xam ne tax mi nga loolu nag boo seetloo yonente bi moo waxoon ne rufi al qalamu an salaasatin an naimi xata yastayqida wa an sabiyi xata yaxtalima wa an il majnuni xata yaqila ñett ñooñu ma njëkk a wax yépp ku ci ne xadis bi tudd na ko mooy kii nelaw li fekk yowwut dañuy yëkkati liñ koy bindal kenn du ko bindal yi bàkkaar wala yu deme noonu ndax moom ànd ak sagom nekku fi ki nga xam ne itam xale la boo xam ne màggagut itam bu xamagut dara kooku it ba tey yàlla du ko topp dara waaw ci maan du ko tegandaay yi ak yu dem noonu ki nga xam ne itam ànd ak sagom muy ki ñu wax dof kooku it ba tey noonu nekk noonu it julli bala ma la wax rek dugg waxtu bi day dugg waxtu bi day dugg waxtu bi jotagut kooku waragut dégg nga ak lu mel ne tey bu dee jigéen day aaje mu laab mu set ci deret ji nga xam ne moom la jigéen ñi gis te muy dereti mbërëb ak dereti wasin ñaari yëpp day aaje mu set ci julli doo ko war ba tey aaje na itam nga am ndox ak pàkk boo mën a jullee ñaari yëpp bokk na ci li nga xam nañ ko ci limaare koo xam ne amut lu mu mën a jàppe wala lu mu mën a sangoo dégg nga kooku amut fu mu mën a jullee itam kooku julli mën na ko wàcc ma lay aaje nga mën a laablu ba pare mën a am bërëb boo mën a jullee yéen ñoo xam ne sartu wujuubin wa sihha ñaar yëpp la boxe day aaje itam buñ la forcé ki nga xam dañ ko forcé ci ni ko boo jullee ñu rey la kooku julli da ko wàcc ba keroog da nga am forcé ngay dañ ak yu demee noonu day aaje itam woote bi yonente bi agsi ci moom koo xam ni xamul ci lislaam dara déggul ci lislaam dara kooku julli waragu ko mooy kooku duggagul xam nga ci lislaam sax moom ba julli du ko war yi mu wax ni ay sarti wujjóob la ak sarti sixa yooyu nag moo ci mat a xam bu ko defee itam am na yoo xam ni ngir julli gi wér maanaam bu yee amee ba noppi waxtu wi dugg nga ànd ak sam xel dégg nga kenn forcé wu la nelawoo ba noppi waxtu wi dugg yooyu yëpp de bu amee ba noppi nag amaan na yeneen sart yoo xam ne mën nañu tuddee suratu sixa mooy tax julli gay wér la ci jëkk mooy nga nekkub jullit bu yooyu yëpp amee ba noppi nga nekk yéefar fi ne nga xam ne nekk nga ci beneen diine yow sax julli wérut te loolu am na ci jamono ji am na ñoo xam ni dañuy wax ne semaine bi dañ koy nekk ab jullit nga xam ne li jullit ñi def yëpp dañ koy def ci semaine bi
wala semaine bi ñu nekk ko ab bouddhiste wala semaine bi ñu nekk ko ab cheikh wala yu demoon noonu loolu day am lu ci tubaab yi ñoo xam loolu la ñu nga xam ne wax semaine bi dañ koy nekk ab jenn diine joo xam ne la diine ji def rek dañ ko def semaine xool ba xam mbir ma demee xam nga loolu boo dee julli itam julli gee xam nga du tax mu wër nekk noonu itam ngir julli gee wér day aaje nga laablu ñaari xeeti laab yi ñu waxee mooy tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas. Tahaaratul xadas gàttal gi mooy boo waree sangu farata nga sangu farata bu fekkee da ngaa war a jàpp nga jàpp bu dee da ngaa war a tiim nga tiim waaw yooyu yëpp yaakaar naa yooyu yëpp jàngoon nañ ca xàmme say farata yëpp jàng nañ saw yeeg yooyu bu dee taxarul xabas nag mooy nga fexe ba sa yaram wii nii laab maanaam sa yaram wi sobe bañ ci taq ak sa yére yi ngay sol sobe bañ ci taq ak bërëb bi ngay jullee sobe bañ ci taq ñett yooyu daanaka mooy gàttalu taxaratu al xabas bu ko defee itam boo bokk na ci yi tax julli gi wér nga jublu xibla su fekkee xibla daa nekk nii penku nga jublu dégg nga am gànnaar yow doo am julli sa julli wérut maanaam loo ca sonn julli ga baaxut te loolu lu mat a leeral la jamono ci ndax ñoo xam ne seen posté bi leen di yóbbu ci ñoom dañuy jublu jumaay Tuubaa ne ndey ginnaaw katabal la tabaaraka wa taala anna baytallahil xaraam nu ko waxee ci kii ba taxmiluhul malaayikatu ila Tuuba am ñoo xam ne ginnaaw malaayika yi jël baytullahil xaraam indi Tuuba kon léegi nañ jublu ci jumaa ji fekk yow loolu xam nga waxuñu la kañ lañ koy def xam nga waxuñu kañ lañ koy def xam nga suñu waxut kañ lañ koy def foofu yoo xam loolu dana am rek te xamul waxut ji gan anam lay amee ginnaaw nag loolu lépp xamu ko yow dee jublu foo jullit ñëpp jublu rek te mooy Kaaba ga mooy Makka maanaam boo nekkee biir Arabie Saoudite moom wala biir Makka day aaje nga jublu ak jëmmi Kaaba gi comme ni ñu ko wax ci fiq soo génnee nag moom fexal ba jublu wet googa rek mooy bu dee noonu penku la nu féete nga jublu penku rek boo ko defee sa julli dana baax yaakaar naa yooyu mooy surutu sixa yi ba ci topp rek mooy suturaal sa awra nga sol yére yoo xam ni ak loo xam ne dana suturaal sa awra ba sa awra du feeñ bu dee góor nag awraam moom yomb na sàng awraam dëgg dafa am mooy daanaka tàmbalee ci jumba xam ba ca wóom ya loolu mooy al awral mughallada yaakaar naa bu dee ci góor noonu lañ ko wax bu dee jigéen nag moom yaramam yëpp dañ ko jàpp awra ba mu des kanam gi ak loxo yi loolu rek da ko war a sang yooyu yëpp bari na nag ay wax yu bare waaye loolu mooy gàttal gi mi ngoog kon loolu rek moo mat a xam ci ki nga xam ne day julli nii la ci des nag mooy nga fexe ba gis maanaam yonente bi julli dawut toog ni leen ko jàngal par benn kenn dara wax ne sallu kamaa ra'aytumuni usalli yéen ni may def rek dinañ ko def moo tax bu fekkee ne yow bëgg ngaa mën a julli fexeel ba gis ku mën a julli rek julli ko wér nga topp ko fexeel imaamu jàkk bi nga xam ne wóolu nga ci xam-xamam yooyu su fekkee mënoo kii nga xool ko na muy jullee nga jullee noonu rek te moom li ci ëpp solo mooy ni mu wax ni li ci ëpp solo nag mooy farata yi bokk na ci yéene moo ci ëpp solo mooy yéene julli gi ngay waaj julli bu fekkee da ngaa war a roy ci imaam it bul fàtte yéene roy ci imaam bi yooyu itam lu ci am solo la nga wax allahu akbar taxaw jàng fatiha boo noppee nga teg ci saar rukkoo waaye boo taxawee nag day aaje nga taxaw ba ne jodd cër bu ne dellu fa mu war a dellu bu ko defee nag nga ànd ak dal bool ci ba ñu yëngutu yu bari boo rukkooee moom it nga nekk fa tekk ab diir wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ñetti yoon comme ni ñu ko waxee daal di siggi ba ne jodd taxaw dem sujjooti boo sujjooti itam nga sorale say cër comme ni ñu ko waxee nii rek bañ ko tappale ba mu ëpp bu ko defee boo jógee toog ab diir jàng fa loolu ñuy jàng fekk na yëpp mokkal nañ ko dem sujjootaat comme noonu rakkaay yëpp nga def ko noonu mu daal di jeex loolu daanaka mooy gàttal julli moom li ëpp solo ci julli mooy teewlu ak yëg ne julli toroxlul suñu borom la tabaaraka wa taala waaye yenn xuutul yu ëpp yi sax daanaka fi ne dalay fab bi daal am ñoo xam ne seen yitte mooy lii niñ koy defee def nañ ko loolu maanaam sama maam ju xorom joo xam ne daa wax ne moom boo mësaa di jullee moom da ngay sonn ndax moom lim lay bëgg a def loolu kenn mënu ko da wax ne boo sëggee
sa diggante maanaam biir bi ak kii bi ab kuti war na fee mën a jaar si tuxudoos ñaan ko xalamula waaye dama ko daa ne ko yooyu détails yi amul solo daal maanaam li am solo mooy yow fexeel ba sujjóotal yàlla te nga toroxlul ci sujjóot bi rek noo ko mën a defee nag sa kem kattan rek baax na yàlla seetut li ngay jëf daal li muy xool mooy sa xol waaw inna laa yanduru ila suwarikum wala nu mu ko waxee allahu laa yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum macha allah aywa walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum macha allah waaw yàlla am na hadis bi noonu la laa yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila wa amalikum bu kenn xalaat ko dégg nga amalikum jéem a jaaxal waaw bu kenn xalaat ko dégg nga insha allahu taala man li ma bëgg a wax foofu rek mooy jëmmi yàlla li muy gën a xool ci yow mooy sa xol ak ragal yàlla gi ngay jullee teewlu geeg yu dem noonu dégg nga léegi nag la ci des nag moom sart yi loo ci mën a matale baax na waaye nag jurut génn xóotul gu ëpp geeg takkalluuf boo xam ni dala yóbbu ci coono yoo xam ne daanaka yàlla tegu la ko comme ni ma doon wax ci góor googu bu ko defee nag buñ jullee ba noppi am na ay ñaan yu bare bari yoo xam ni am na ay ñaan yu bare bari yoo xam ni dañ koy ñaan loo ca mën ñaan ko yoo xam ne am na ci yoo xam ne yonent bi moo ko daa diglee alayhi salaatu wasalaam te mooy lu mel ne boo jullee ba noppi nga wax subhaana rabbiyal déet subhaanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett bu ci topp allahu akbar fanweer ak ñett mottalee ko la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu yonente bi moo ko daa digle ak yeneen ñaan yu bare bare ak lu mel ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam loolu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daa digle ak lu mel ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik mi nga yooyu mooy gàttal gi daanaka ci julli bu ko defee maanaam li ma doon wax léegi nag ngir mu gën a leer mooy maanaam jëf yi moom lu ñu la ci digal rek nga defee ko ni ñu la ko waxee moo gën waaye genn takallufaat yu ëpp yi ak maanaam teg sa bopp loo xam ni tey xëy na yàlla dégg nga tegu la ko loolu moo mën a ñàkk fexeel ba ci jëf ju ne rek rukkoo beeg sujjóot bi nga def ko te fexe ba jamono yi nga def na sa xol ak sa xel nekk ci li nga def nga teewlu ko te li nga ci wax it nga teewlu ko te teewlu la ñuy wax ay étape la waaw teewlu mën naa ne mën ngaa teewlu rek baat yi ngay wax nii masalan waaye teewlu maanaam moo gën a kawe loolu la ñuy wax foo xam Imam Al-Ghazali wax ne juróom benni étape yoo xam ne benn bokk ci morom mooy teewlu li ngay wax ni baat yi benn la ci teewlu waaye nag teewlu maanaam baat mi loolu beneen teew la ci waaye itam boole kook maanaam yàlla mi wax ji wala mi ngay waxanteel mi ngay déyaaleel itam rëy fi sa xol dégg nga loolu ba tey geneen teewlu la itam yooyu ay xeet teewlu la yoo xam ni moo ëpp solo dégg nga tarkiis ci yenn jëf yoo xam ni xëy na boo jéemit ngir nga def ko na ko yontu la defee du yomb dangay jéem rek sa kem kattan mosoon na maa net li fi yaakaar naa ki ñuy wax ibnu daqiqil iid ak faqih la boo xam ne xambali la itam ku jàmbar la mujj na itam nekk ab suufi boo xam ne bu mag la am na ñuy wax nañ bokk ci aarifuna billahi waaye njëlbéen a mel na ne ginnaaw faqih la fuqahaa yi toujours dañuy dingat nit tasawuf yi nga xam ne xëy na li ñuy def léeg-léeg da ci am loo xam ne kenn mënu koo firi moom wax nañ ne dafa doon tukki Égypte la dëkk fekk woo am ku ko amel borom mu koy fayu ji bi muy dem nag ci yoon wi nag mu julli timis ci benn dëkk fi mu julli timis góor gi doon jiite timis ji julli gi dara baaxu ci maanaam jagul dal ci lim gis ginnaaw faqih la boo xam ne borom xamal bu ñëpp dellu ci moom waaye waa ji ni mu jullee da ci bari loo xam ne moom gis na lii matul yàlla dogal mu ne moom day bàyyi tukki ba toog ba
ba jàngal góor gi ni ñuy jullee ndax ginnaaw mooy imaamu dëkk bi day toog ba jàngal ko doog a àggale fa mu dem góor gi bi ñu jullee timis mu nuyoonteeg moom ba gee jot góor gi jiitewaat bi mu selmal ne ko ibnu daqiq waa ja ngay seeti de boo fanaani wut tey jii doo ko fekk ndax dafay tukki suba demal nga ñibbi xam nga ne toog bëgg koo jàngal te mu waxu ko dara mu ko romb ne ko nag yéen li nu wutalee yéen mooy yéen seen yitte yëpp leen ko def ci jëf yi maanaam mu ni mooy rukkoo yeeg lim bi ngay julle yooyu nun nag suñu yitte mooy yàlla lañ def ci lañu def suñu xel ci bu ñu julli moo tax cër yi ci kaw yi nga gis ni mën naa bañ a dem nam demee waaye suñu xel moom dara du ci jug ci yàlla ibnu daqir takki bagaasam waaye nam ko waxee nee na ba mu àggee ci guddi ga dafa fekk waa ji ba mu xëy soo ba dem këram ci suba gi da ko ne maa ngi nii doon xëy dama war a tukki boo yeexoon ne doo mu fekk li ma bëgg a xam mooy kon jëmmi yittewoo kaw julli gi nii rukkoo yi loolu lu am solo la waaye defal sa kem kàttan la ci des na nga def ko ci sa xol da nga teewlu gi muy teewlu yàlla ak julli gi ak yu dem noonu kon mooy sirru julli gi mooy sirru julli gi sëñ bi ni mu waxoon xadis bi noonu la yaakaar naa rek nanduru ila qulubikum wa a'malikum noonu la insha allahu taala bu ko defee loolu laa bëggoon a jeexale beneen bi mooy lu aju ci nun murid yi bu ñuy julli dañuy yëkkati dañuy def nii suñu loxo dañuy wàcc suñu loxo dégg nga te boo seetee mazahib yi nekk ci kaw jamono ji yëpp dañuy def ni seen loxo mooy dañuy xabdu mooy jël seen loxo tegale ko seen dënn ci kaw seen biir loolu bëggoon naa ci taxaw moom it doog a génn buntu boobu li ma ci njëkk a wax rek mooy insha allahu taala noonu li ñuy def nii lu mën a xew rek am na cëslaay lu wér a wér a wér am na cëslaay lu wér a wér a wér man li ma jàpp mooy yonente bi ñaar yëpp la def loolu laa jàpp daa njëkk daa xabdu ginnaaw bi mu bàyyi ko di def saddu may kan loolu la mujj def man loolu laa jàpp bi ma dajalee li ma ci gis lépp daal loolu laa jàpp léegi nag loolu bari na ci lislaam fi ne tey jullit ñi buñ masaa di julli baytul muqaddas lañuy jublu baytul muqaddas lañuy jublu ci ba aaya bi wàcc bi ñëwee ba Madina ci la yàlla wax ne leen wax yonent bi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satral masjidil haram muy màkk nga ne fee lañ daa jublu ba yàgg aaya wàcc leen jublu leen fee yonent bi ci njëlbeen da waxoon bu leen bind xaddis yi mujj gi mu wax ne dee leen bind xaddis yi léegi yow su fekkee ne ñaari xaddis yëpp da nga ko gis xamoo bu ci njëkk ak bu ci mujj wala nga gis rek ba njëkk muy bu leen bind xaddis da nga wax ne bind xaddis dafa xaraam fekk am na bu ñëw nasxu ko am na xaddis bu mu ngi ñëw boo xam ne moo folle bu njëkk ba loolu nag laa yaakaar ne moo am ci xabdu ak saddlu mel na ne moom ay yonente bi mu mel ne daana ko def waaye dama yaakaar li mujj def mooy saddlu ndax imaamu Malik net li na xaddisu xabdu buy tegtal xabdu xaddisu xabdu nag yëpp am sikk moom benn bu ci wér dëgg-dëgg amul maanaam benn boo xam ne dañ ko tuxale ba ci yonente bi te amul sikk loolu amu ci xaddis yëpp am sikk ndax bi nekk ci Muwattawu Malik moom la Buxaari net liwaat yooyu yëpp incha allah mën naa koy ni ngir gëstu rek ndax ñu bari même da ngay gis sax ñoo xam ne ay maliki lañu waaye dañuy mujj def di saddu di xabdu yëkkati seen loxo ngir dañuy jàpp ne lii daal amul cëslaay fekk li ñu def ni maanaam teewut nag ñaar yëpp moom boo ci def baax na ndax loolu même ñi wax xabdu duñ ko weesale ak sopp xanaa ku mel ne Shawkaan yi am na fu mu wax yaakaar naa ci moom mel ne junñu ne ak wujjóob waaye loolu xawma keneen ku ko ci wax maanaam aggul ci maanaam bokkul ci sunna julli bokkul ci faratee julli moo tax yow boo ci defutoon lenn ñaar yooyu sax teewul sa julli baax na waaye noonu li ñuy defit lépp solo rek mooy nu xam ne dara gënu ko wér na moom ndax mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def waa Madina daan ko def Sayyidna Imam Malik ñëw def maanaam jël ko def ko muy ndax mooy amalu ahlil Madina xam nga Sayyid Imam Malik alxuraan lay sukkandiku li muy gëstu bu ko fekkut ci alxuraan mu jëfandikoo sunna mooy xadis boobee nag day seet bu wér
dégg nga xadis yi ñuy wax yëpp Malik na gisoon na ko nag moom yàlla ñu naan Malik dafa gisul xadis bu Malik gisul moom yekkoon ma ne yomb na Malik am na kenn ci waaw Yaxya ibnu Ma'in da ko daa wax ne moom amirul muminin fil xadis la mooy mokkal na ñeenti téeméeri junni xadis amirul muminin fil xadis loolu Ibnu Xajar lañ ko tuddee ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuuti ak yu demee noonu Malik ne moom amirul muminin fil xadis te Malik wax nañ ne bi mu fi jógee rek génne nañ lu xaw a jege juróom-ñaari gaal yu mag ci ay xadis yoo xam ne benn bu mu ci jëfandikoo amut ndax benn wérut ci moom xam nga xadis yi dafa bari ay sikk te ginnaaw bi fi yonent bi jógee rawatina jamono yi daw Banu Umayya buur yi dañoo soppandiku ci mbir yi xadis yi loolu moom lu wér a wér la moom léegi nag moo tax càmbar bi baax xadis mën naa wér dégg nga kii nettali ko kële nettali ko ba mu àgg te fekk ba Buxaari nettali ko sax ak Muslim te fekk naka te wérut ndax ñoom bi ñuy ñëw boobu téeméeraat lu ëpp téeméeraat ginnaaw yonent bi Buxaari mi ngi judd 194 yaakaar na ci hijriya boobu la judd te nga xam ne ñaari téeméeraat ginnaaw yonent bi moom daa def farloom rek ñu teg seen nattukaay yoo xam ne kuñ gis mu dëppoo kooke ñu jël ci moom xadis kuñ gis dëppoo te moom duñ jël sa xadis nattukaay yi nag mën nañ ko natt ba noppi te fekk mbir mi wérut xam nga loolu am na day am Malik nag daa nett li xadisu xabd buy tegtal xabd bokk ca Muwatta ba noppi nag ci ngiram ak lim daa jëfewu ko ndax Ibnul Qasim am na yeneen riwaaya waaye riwaaya Ibnul Qasim moom mooy li gën a wér moom même imaamu Nawawi ak ñeneen ñëpp wax na ne loolu mooy mashhurul madhab te moom Nawawi xam ne Shaafi'i la kon riwaaya boobu mooy bi gën a wér ci Malik Ibnul Qasim dégg nga Ibnul Qasim nag dafa wax ne Malik dañ ko laaj mbiru yëkkati say loxo xabdu mu ne leen loolu laa arifuhu mooy laa arifuhu min as-sunani wala min al-faraidi noonu la ko yaakaar naa Ibnu Rushd moo ko firee noonu ci al-Bayaan léegi nag ginnaaw Malik xamu ko mooy waa Madina dawuñu ko def Malik moom daa seet waa dëkk ba waa Madina ga nga xam ne fa la nekkoon nga xam ne seeni maam maanaam seeni maamaat ñoo yonent ñooy saxaaba yi yonent mu fi jógee bàyyi fi saxaaba yi bàyyi fi si taabi'in yi ñooñu dafa Malik fekk ñooñee nag lam fekk ñu koy def jële ko seeni baay jële ko seeni baay ba ci yonente ba waa dëkk bépp maase ci loolu day xam ne loolu moo gën a wér seetlu ko ne mu ko loolu nag donte am na xadis it day bàyyi loola fi ne ci misaal bismillahi rahmaani rahim fi ne duñ ko tàmbalee xam nga maris daa Malik Seydina Imaam Malik daa gis ne jàkkay Madina yonte bi jiite na fa ba bàyyi kenn du mës a dégg mu tàmbale bismillahi rahmaani rahim Seydina Abu Bakrin jiite na fa ba tàyyi moom it kenn mës a dégg mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim Omar noonu Ousmane noonu Seydina Ali itam ca Kuufa la nekkoon waaye xamuñu fu mu tàmbalee bismillahi léegi Malik ne kon léegi ginnaaw am nay xadis it kon xadis yi xëy na dañ ko nasxu wala am na jafe-jafe wala kii waaye lii waa Madina gépp marché def moom ginnaaw yonte bi itam loolu dara gënu ko wér seet nga li mu bëgg a loolu nag moo am ci wàllu sadlu ak xabdu Malik dafa wax ne tey bu dee naafila moom bu yàggee bu taxawaay bi yàggee bu la neex nga def ko ngir sukkandiku ak ngir mën a dëgër gis nga sëñ bi day wax sax ne loolu lu ci am la moom day mën a wax ne ku ko seetlu da nga gis ne da lay may kattan daal moo nga wéeru daanaka duñ soree boo taxaw sa loxo waaye loolu Malik dafa wax ne ci naafila bu naree yàgg yaa taalal qiyaam léegi nag yàlla nga gis sax ku la ne amul benn xadis boo xam ne tegtal sat la loolu dañ koy wax fekk loolu ñoom xëy na ñoom benn dañ ko gisul xëy na rek xam nga da nga gisul xam naa xëy na lépp xëy na du jot fi jotaay du kii jotaay ba dafa leen jox ay turi téere yoo xam ni maanaam naa ci yaakaar naa lu ko jege juróomi téere yoo xam ne yëpp sadlu lay wax ak ay adilla ma te téere kenn du ko bind te amoo dalil moom téere ba mu àgg kenn du ko bind te amoo dalil lu mel ne téere am na bu ñuy wax téere yi ci ëpp solo boog yi ci gën a yaatal al qawlul faslu fii ta'yiidi sunnati sadli kii ko bind mooy Cheikh Mouhamad Abid moo ko bind ak beneen téere boo xam ne mi ngi ko wax nusratul faqihi salik ala man ankara mashhuriyata sadli fi madhabi Malik li Cheikh Mouhamad ibn Yusuf al Kaafi
am na beneen téere itam ñu wax mashhuriyatu sadli wal irsal fi madhabi imaami madinati sayyid al arsal li muhammad ibni qasim al qadiri al wazani ak yeneen ak yeneen yu bare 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 man am na téere bu gàtt bu ma ci am fii boo xam ni mi ngi tudd téere boobu mi ngi tudd risaalatun fi masruiyati sadli fil fardi waaw kii ko taari mi ngi tudd Muxtaar ibnu Ihmi mi daati Daawudi yaakaar naa mi ngi dëkk fële abu kii Imaaraat al Arabiya xam nga ñoom ñu ne ay malaki lañ te dañ ceeb lañu farlu ci ñoom su dee risaala boobu bu gàtt la boo xam ne dajale na mboolem yi nekk ci kutub yooyu yëpp risaalatun fi masruiyati sadli fil fardi même am na ci internet sax mës na ko am ci internet. léegi nag foofu li ma bëggoon a leer rek gàttal gi mooy sadlu ngir nga xam ne lu am cëslaay la mooy du imam Malik rek moo ko def mazhab am na ñeenti boroomi ngir xam nga ngir yi ëppoon na ñeent yi matoon na téeméer fi ne nii sax ëpp na ñeent ndax xëy na ngir ahlu sunna yi moom moo doon ñeent waaye ngir yi moom fi ne mat na juróom-ñett fi ne nii ndax ngiri siyan yi ay siyan kenn ngir leen nekk ay jullit yu jàmbaare sax nag ci gëstu ak wérlu ak ay xam-xam yooyu kenn gën leen ci jàmbar te ñoom seen ngir yi am na ñaari ngir ñuy wax zaydiya ak jaafariya boo ko booleeg dañuy wax zahiriya ak ibadiya loolu ñeenti ngir la bokkut ak ñeenti ngir yi ñu xam fii te mooy mazhabu Malik ak Abu Hanifata ak Abu Ahmad ibnu Hanbal ak imaamu Shafi'i léegi nag imaamu Malik moom mazhabam mooy irsaal mooy wàcce loxo ci booy julli waaye amoon na ñetti borom ngir ñeneen ñu bokkut ak Malik ñoo xam loolu mooy seen mazhab ku mel ne Sufyaanu Sawri loolu mooy mazhabam ak Layth ibnu Sa'd moom it ngir la yoroon mu ñëpp xam ngir yooyu nag dafa dem ba amatut ñu leen topp waaye seeni kutub mi ngi fi seen lépp a ngi fi ba léegi Layth ibnu Sa'd noonu la ak al Awzaa'i moom taxyiir la wax mooy bul neex nga irsaal waaye bul neex nga def lee ñaar yëpp daal ñoo xaw a yem taxyiir la wax waaye bu dul ñoo nit ci taabi'un yi masalan wax nañ ne moo doon ngirum Abdullah ibnu Zubair noonu daa def moom mësta def qabdu te Abdullah ibnu Zubair ci moom ci saxaaba yi la bokk fekk na yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaay mooy Asma bintu Abi Bakrin bàyyi mooy Zubair ibnu al-Awwam maanaam bu fekkoon yonente bi daa def lii ci mujjee moom du ko bàyyi mu ko def lii moom loolu amul sikk moom ak ku mel ne Saïd ibnu Jubayr Saïd ibnu Musayyab moom loolu mooy mazhabam moom irsaal mooy nii nu def rek wàcc suñu loxo noonu la ko daa defee ak Ataa ibnu Abi Rabah ku ñëpp xam la ci suyooxi madrasa ahlul hadis ci la bokk moom it loolu mooy mazhabam mooy wàcc loxo ci booy julli ak ibnu Jurayj ak Ibrahimu Naxa'i ak alxasanul Basri ak ibnu Sirin ñooñu ñëpp seen ngir ak lañ daa def mooy wàcc loxo comme ni ñu ko defee nii ak ku mel ne imaamul Baqir moom ci la Shi'a yi sukkandiku mooy imaamul Baqir bokkut ak Jaafar bokk imaamul Baqir doomi Jaafaru Saadiq wala ñoom xam nga dañoo am fukki ayima ak ñaar yoo xam ne benn bi mooy doon Mahdi yu ca lañ jàpp ñoom yaay ñëpp nag ay sëti yonente bi lañ ma nga tàmbalee ci Aliyu ak doom ji Xuseynu ak Xasan ak Aliyu Zeynu Abidin doomi Xuseyn Zeynu Abidin dama fàtte nag càllale gi lu mu toftaloo yaakaar naa moo jur Baqir moom mu jur Jaafaru Saadiq bu ma juumul waaye Jaafaru Saadiq mooy borom ngir mi mooy ki nga xam ne moom sax moo jiitu Abu Xanifa mooy sëriñu Abu Xanifa te Abu Xanifa moom ak Maalik ibnu Anas léegi nag Baqir moomu moom sax Shi'a yëpp fi na nii Shi'a yëpp nii lañ def comme ni ñu def nii wala ñu seetloo ñoom noonu lañ def ñoom dañ lay wax lu gàtt moom ñoom nag niñ ko waxee léeg-léeg ak tooñ am ci dañ lay wax ne ñoom seen kenn ci seen kilifa yi Xuseynu wala Baqir mi lañ laaj yow lu sa maam daa julee mën leen nii la daa def ñu nekkoon moom loolu mooy yoonu Shi'a yi loolu yow Shi'a yi rek ñoom dañoo mën a tooñ dañuy wax ne yëkkati loxo bi nii ak teg sa dënn nii li ko fi indi mooy ginnaaw
buuri jullit ñi ci ëpp ci paaka lañ leen maanaam nañ leen rey ci jàkka ji waaw Seydina Omar ci jàkka ji lañ ko faate dégg nga Seydina Aliyu moom it ci jàkka ji lañ ko faate Seydina Usmaan moom faat nañ ko léegi nag waa Banu Umayya ñu fi nekkee nag ñu xam ne nag jàkka ji booy jiite te imam bi mooy jiite amirul moom ne na mooy jiite te ñi topp si ginnaaw xamoo mën naa bu fekkee daa wàcce loxom mën a yekkee dugal ci poosam nag génn paaka ki la ne ñu ne léegi nii moom dee lañ def ni yéen ñëpp yow de loolu ak tooñ lañ ci jublu waaye lu mën a xew ngir nga xam rek ne nun liñ def ni am na ci saay bu wér dal loolu mooy gàttal gi dégg nga mooy mazhabu Lays ibnu Saad ñëpp xam nañ ko mu yoroon ngir moom nag am na benn sart bu ñu juree mooy bu fekkee dem nga ba jotaay ba julli gi gudd mën ngaa yëkkat say loxo ngir dëgërloo ko moom loolu la ci wax ak ku mel ne imaamul Awzaa'i moom it dafa tànnloo kii ànd ak moom dégg nga mi ngoog amaan na nag ay wax yu bare bari yoo xam ne mën nañ ko indi waaye damay indi rek xëy na yaakaar naa du ko jar yi am na ci yoo xam ni yaakaar naa buñ delloo ci kii boobu rek ci téere yi ma wax ni dañ ci mën a am dara waaye bu dee ñi ci ànd fu ñu koy tegtaloo mooy xadis bi bi imaamul Bayhaqi nat li ak ñu bare bari nga xam ne kenn ci saxaaba yi da ko moo ko nettali ci kanam fukki saxaaba yoo xam ne ñoo ngi ko teewe waaw lu mat fukki saxaaba ñoo ko teewe mooy xadisu Abu Humayd Hamid wala Humayd as-Saaidi dégg nga xadis boobu même Buxaari yi nettali na ko Bayhaqi da ci nettali maanaam bu gudd imaam Ahmad nettali na ko ñu bare bari nettali xadis bu wér la imaam Buxaari nettali na ko waaye gàttal bi la nettal gàttal bi liñ ciy tegtaloo rek mooy moom da leen a wax ne lu mat fukki saxaaba ñoo xam ne ñenn ci ñi nettali xadis si xab yi ña ngi xool da leen wax ne man maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee ñu ne ko yow ëppoon woon looy nekk ci yonente bi noonu koy mën a gën a xame mooy leen maa leen ko gën a xam ñu ne ko bismillah waxal mu tàmbali di nettali dégg nga léegi nag bi muy nettali bi mu leen di wan ni mu doon jullee dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafaa yadayhi xatta yuxaadi bihima mankibayhi summa yukabbira xatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdiihi muctadilan xatta yuqarra wala yuqarra mooy ñu saxalaat aqarra mi aqarra maanaam cër bu ne nee na dafa ne yonte bi bu kàbbaree ba noppi ba war a taxaw di jàng cër bu ne da koy delloo fa mu dëkk palaasam xam nga ne loxo moom dënn bi du palaasam moom loxo fii palaasam lu foofu la tàmbalee xadis bi léegi nag ba mu waxee ba noppi ñépp ne ko yow de li nga wax wér na li nga wax wér na noonu yi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa jullee te ñi mu ko doon nettali boobu Abu Hurayra ma nga ci kenn ci ñi nettali yenn ci xadis yi xabdu yi ak Sahlu as-Saaidi ak Abu Usayd as-Saaidi Abu Qatadata al-Xaaris ibnu Rabi Muhammadul Maslama ñoo ñëpp ñu ngi foon ginnaaw ñoo ñëpp nag maase nañ ko ne ko yow ni nga waxee noonu la Rasul lay doon def doon jullee loolu moo tax kon ñu ne kon ginnaaw moom bu yonte bu masa kàbbar ba noppi day delloo cër yëpp benn bu ne bërëbam fa mu dëkk dégg nga loolu daanaka mooy cëslaay nag li gën a wér am na ñeneen i cëslaay même am na yoo xam ne sax day wax irsal waaye yooyu nag ay xadis la yoo xam ne comme nun ni ñuy wax ci xadis a xab yi rek ñoom la ñuy wax ci xadis yooyu dañ koy weddi waaye bii moom gisuma kenn ku ko weddi mi ngoog mënoon na ma wax nag ci xadis yi xab yooyu waaye yaakaar naa loolu jëru ko xadis xab yi moom yëpp am sikk tàmbale ko ci bi imaamu Malik nettali ci Muwatta te Buxaari nettaliwaat ko ci saxiixam bi yooyu yëpp boo ci yëpp am sikk yu ci ne itam mi ngi ci téere yooyu wax nañ sikk yoo xam ni daanaka mën nañ ne kenn mënu koo kii léeg-léeg nag dañ lay wax ne la ñoom xadis xabdi yi ñi ko nettali
dañoo bari mat na ñaar fukki saxaabi ak nangam waaye jafe-jafe mooy càllale benn bu ci wér ba àgg ci yonente ba amu ci benn càllale bu ci wér ba àgg ci yonente ba amu ci loolu mooy jafe-jafe bi yaakaar naa mën na noo doyloo loolu waaw am na ci yëpp solo rek nga xam ne moom mooy yi nekk ci ñaari saxiix yi ak Muwatta Maalik bu ci nett na xadisu xabr ak sunan ñeenti sunna yi samay sunan Abu Daawud ak Tirmisi ak Nasaa'i Ibnu Maaja kenn ku ne am na xadis yu mu ci nett li ñiñ ko jëlee mooy ku mel ne Sahlu bnu Saad Saaidi moom la Muwatta moo nett li mooy saxaabi bi ñu wax ne moom la xadis bi nekk ci Muwatta ak Buxaari moom moo ko nett li waaye imaamu Muslim moom xadis bi mu nett li ki ko nett li mooy ku ñuy wax Waa'il ibnu Xujr dégg nga Abdullah ibn Mas'ud itam moom xadisam moom la Abu Daawud nett li ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja keneen ki mooy Seydina Ali ibnu Abi Talib moom it Abu Daawud moo ko nett li ab xadis waaye xadis yëpp ni ma ko waxee rek ak Hulbu at-Taa'i moom it Tirmisi moom la nett li ab xadis moom saxaabi la Abu Hurayrata noonu moom it Abu Daawud moo ko nett li benn xadis ci misaal rek Sahlu bnu Saad boobu moo njëkk a wax nga xam ne moom la xadisam nekk ci Saxiixu Buxaari ak Muslim moom xëy na moo ci tane sax moom dafa wax ne kaana naasu yu'maruuna an yadaa ar-rajulu al yada al yumna ala diraa'ihi al yusra fi salaati mooy nit ñi daanañ leen digal ñuy teg seen loxob ndeyjoor ci seen kaw loxob càmmoñ ci biir julli loolu mooy xadis bi kenn ci ñi nettali xadis bi nag ku ñëw Abu Xaasim dégg nga mi nga xam ne moo jële ci Sahlu bnu Saad moo ne xëy na laa alamuhu illa yanmi daalika xëy na da ci jublu yonent bi moo ko daa digle am na kenn ci ku ñu Ismaïl moom it da wax ne xëy na yun ma xëy na maanaam mën naa bañ wax yan mi moom Abu Xaasim waaye yun ma lay wax mooy xëy na li muy wax ne da ko askar yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala boog maanaam wax ji foofu leeru dal daa nañ digle rek xamu ko daa digle mën na nekk yonent bi waaye mën na nekk umaraawu yi nekk ginnaaw yonent bi ñaareel ba xadis bi itam am na yeneen sikk xam nga yonent bi daa xam ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli ni may jullee rek jullee leen noonu xam nga lu ajiwut ñuy ñëw naan teg leen seen loxo fii ak noonu lay war na kon xëy na loolu bu fekkee am na itam xëy na ginnaaw yonent bi wala yu demee noonu lay mën a am waaye ne saxaaba yi moom ginnaaw moom dañ daa xool yonent bi rek ne may jullee ñu ko def loolu ajiwut ñu leen tegloo seen loxo fii ak feneen dégg nga bu ko defee nag foofu boo seetloo Sahlu bnu Saad xadis bi waxut bu wér ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle foofu mu wax ko fi xadis boobu am na sikk yu bare bari ñenn ñi wax ne benn mënta weesu ne xadis mawquuf la wala mursal wala maalul boo xam ne dafa am maanaam illa qaadixa bu ci ne yooyu yëpp nag ay sikk la ci xadis muy dem rek ni ma ko waxee léegi boo seetloo téere yooyu ma wax ne yooyu wax nañ ci lu bare bari dama bañ a indi muy gën a gudd xadis bi benn mu nekk xadis mawquuf wala mu nekk maalul wala mursal waaye amut maanaam sanad bu càllaloo bu wér ba àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muttasil loolu amu ci benn xadis bi nga xadisu Waa'il dégg nga ibnu Xujr boobu moo waxoon nga xam ne moom la imam Muslim net li kooku yooyu yi ci des moom moo gën a bari sikk ndax ba ci njëkk mooy alxaafis ibnu Xajar al Asqalaani dafa wax ci taqribu tahzib ne Alqama ibnu Waa'il ibnu Xujr moom ku wér la ku dëggu la waaye jafe-jafe mooy mësta dégg ci baayam
maanaam bàyyi mës koo nettali xadis te xadis bi dañoo wax ne moom bàyyi ma ko nettali te moom maanaam mësta dégg ci bàyyam dara ginnaaw ne moom ginnaaw moom ku wér la waaye mësta dégg ci bàyyam ñu ne nag bàyyi ma ko nettali fi xam nga loolu rek sikk la soo xam ne jël si yëpp it daanaka noonu la jël si yëpp noonu la bii benn la ci sikki rek ndax sanad bi dama bañ di ko wax yëpp bu ngeen demee téere yi dañ ko seetlu xadis bi muslim moo ko nettali wax ne muhammadu ibnu jahaadata moo wax ne abdul jabbar moo nu nettali jële ci wail ibnu wail boobu wax mu jële ci alqama ibnu wail mu jële ci alqama ibnu wail ak mawlan lahum ak keneen koo xam ne seenus ngóor la woon koo xam ne xëy na ñoo ko goreel wala seenus ñoo doon kilifaam te kooku it xamuñu kum doon ba tey ci maanaam mawlan lahum rek loolu leerul ñoom mu ne alqama boobu jële ci baayam te baayam alqama li ibnu xajar wax ne moom mësta dégg ci baayam dara boo doon topp xadis yi mën na fukk ak nangam waaye bu ci ne itam boo seetloo yu mel nii moo ci am kon boobu waaw imaamu Nawawi sax wax na loolu imaam Muslim dafa wax ne moom yim ci indi ci Sahih bi yëpp am na jokkaloo waaye imaamu Nawawi dafa wax ne fii rek la defe njuumte fii rek la seetluwut li zuhur la wax ne ci moom la ndax bii xadis amul boobu ittisaal ndax alxaw moom déggewul ci bàyyam dara mi ngoog ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu mel ne xadis bi Abdullah ibnu Mas'ud nett li tam nekk ci Abu Daawuda moom it mu wax ne ra'aani nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa qad wadaatu shimali ala yamini fi salaati fa axada yamini fa wadaa ala shimali mooy yonent bi damaa gis may julli jël sama càmmoñ teg ko ci kaw loxo bi mu ne ma mu ñëw jël beneen bi teg ko ci kaw xadis boobu itam ñaar dañ cee ne ndax Abu Daawud ak Ibnu Maaja ñëpp ñoo bokk sanad dañoo wax ne ki ko nettali mooy Nasaayi Nasaayi moom it ci ñi ko nettali la ba ko wax ne Amr ibnu Ali moo nettali jële ci ki ñëw Abdurahman mu jële ci Hashim mu jële ci Xajaaj ibnu Abi Zeynab boobu wax ne ku ñu wax Abu Usmaan dégg nga moo nettali moom laa dégg mu wax ne Abdullah ibn Mas'ud moo nettali lii jafe-jafe bi mooy ñaar yi ki ñuy wax Hashim moom ak Xajaaj ñoom ñaar ñëpp maanaam seen xadis dafa doy di dégg nga ibnu Hajar ibnu Asqalaan dafa wax ne Hashim moom mi ñuy wax noonu dafa nekk kathiru tadlisi wal irsaalil xafi dafa bëri tadlis may waxam kenn du ko jàpp moom yaa ngi dégg Xajaaj ibnu Abi Zeynab itam ibnu Hajar dafa wax ne yuxti u maanaam dafa bëri lu muy juum ak lu muy jaawale xam nga kooku it mënuñoo jàpp xadisam ba tey mën nañ cee dégg ne xëy na Ibnu Mas'ud ci nettali bi moom naafila loon julli ndax bu fekkoon yonent bi la àndal di julli yonent bi du ñëw ci ginnaawam di ko defaral li muy julli xam nga bu dee naafila nag ni ñu ko waxee Imaam Maalik wax na ne bu fekkee da ngaa yàggal bu fekkee daa dara yàgg bu neex nga tegal say loxo ngir sukkandikoo ko même xadis bu wéroon kon mi ngoog muy dem rek xadis yëpp bu dee xadis Sayyidna Ali bi nga xam ne moom la Abu Dawud nettali itam mi ngi jaar ci Abdurrahman ibnu Ishaq al-Kufi nga xam ne xadis bi dafa wax ne min as-sunnati wad'ul kaffil yumna ala al-yusra fi salaati taxta surra dafa bokk ci sunna sa loxol ndeyjoor nga teg ko ci kaw loxol càmmoñ bi te nekk ci kaw sa jumbux loolu nag Shawkaani ci Naylul Awtaar dafa wax ne moom am na ca bunt sax boo xam ne dafa ko tudde baabu maa jaa fi wad'il yadil yumna ala shimal da caa wax ne xadis bi li tax mu ne su ko jàpp mooy ki ñuy wax Abdurrahman ibnu Ishaq al-Kufi moom Ahmad ibnu Abu Dawud dafa wax ne daanaa dégg Ahmad ibnu Hanbal mu wax lu bari ne waa ji wérut waa ji ëpp naa jàpp xadisam yu daxifoo kaana yu daxifoo Buxaari daa wax ne waa ji moom nazar fiihi nazar mooy mbiram jar na tey daal ndax ay mbiram maanaam ay mbiram dafa bari ay sikkiral Imaamu Nawawi moom dafa wax ne daxifun bi ittifaaq maanaam ñëpp a maase ci kii moom kenn du jàpp xadisam Abdurahman ibnu Ishaq al-Kufi bu dee beneen saxaabi bi ma waxal mooy Xulb radiyallahu anhu itam imaam Tirmisi moo nettali xadisam moom doo xam ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya ummuna fa yaxudu shamalahu bi yaminihi mooy yonente bi bu ñu masaa di jiite day jàpp loxob càmmoñam loxob ndeyjooram la koy jàppe imaamul
Tirmisi dafa wax ne xadisun xasan la wax waaye boo demee ci Shawkaani yi itam ci Naylul Awtaar ci buntu boobu moo waxoon dafa wax ne xulb moomu xadisam boobu Ahmad sax nett na ko ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Daaraqutni ak ñeneen waaye sanad bi dafa am ku ci nekk ku ñu Qubaysa ibnu Hulb nga xam ne ki ñu wax Simaak rek moo nettalee moo jële ci moom Simaak moomu imaamul Ajali al Ajalooni yaakaar naa wala Ajali moom wax na ne siqa la waaye Ibnul Madini ak imaamul Nasaayi dañoo wax ne ñu kooku majhul maanaam kenn xamu ko Simaak moomu kenn xamut mënuñu laa wax taarixam daal ak mooy kan ak fu mu dëkk ak nangam majhul nag wa riwaayatul majhuli laa tu'tabaru moom koo xam ne kenn xamu ko kenn du jàpp waxam xam nga xadis yi fii jafe-jafe yi moo ci ne fi ne xadis yu bëri bëri mën naa kii ni wax ji leer ni waaye boo toppee sanad bi day am jafe-jafe ñi ko nettali la da ci am ñoo xam ne kenn du xam ñoo ñam am ñoo xam ni dañoo bari luñ daa juum ak ñoo xam ne sax dañuy fent ay xadis moom nga xam ne moom yonent bi wax ko ñoo ko waxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ñoo xam ne politique moo nekkoon seen ginnaaw nga xam ne ñu bëgg a jàppale buur bi wax xadis yoo xam ne day aara si buur bi yëpp daa am ci xadis mi ngoog Simaak moomu daal moom waaye la joo xam ne muxtalafun fii loolu la imaamu Shawkaani wax xadisu Abu Hurayra mel na maa ngi guddal moom it Abu Hurayra am na xadis bu ñu koy nettali ci qabdu mooy dafa wax ne mooy xadis bi lafzu bi mooy axdul akuffi alal akuffi taxta surra mooy jàpp sa loxo daal ci kaw sa loxo càmmoñ comme ni ñu ko defee rek teg ko ci kaw sa mu féete kaw sa jumbux waaye xadis boobu moom it Abdurahman ibn Ishaq mii ma waxoon da cee nekkaat dafa nekk ci sanad boobu te waa ji wax na ni moom imaamu Nawawi noonu mu waxee moom daifun bi ittifaaq mooy ñëpp a maase ci waa ji kenn du jàpp xadisam ndax ay waxam dara wéru ci dégg nga mi ngoog loolu mooy xadis yi dikk ci kutubu sitta li ñuy wax kutubu sitta mooy imaam téere Buxaari ak Muslim ak Abu Daawuda sunan Abu Daawuda ak Nasaayi ak Tirmisi ak Ibnu Maaja am na yeneen xadis waaye yooyu it ba tey ñoo gën a doy waar sax kon ñii défendre saddu loolu la ñuy wax fee waaye nag xadis yi nii boo dajee ñoom ñëpp mën na am tuuti doole jum ko jox loolu mu am na ci man nag ak yeneen mbir yu ci ne yoo xam ne ci laa seetloo ne dafa mel ne yonent bi moom mel ne daana ko def moom wala boog daan leen bàyyi ñu koy def itam ci naafila am na ci xadis sax boo xam ne dama ko indiwut waaye day xam ne koo xam dama benn yoon la ma sa fekk yonent bi julli moom waaye dama fekk ne dama fekk mu bu boole ay mbubbam nii xëy na day jamono sedd wala yu deme noonu xam nga loolu lu mën a xew rek day mel ne yonent bi moom daana ko def xabdu boobu waaye mujj gi lii lañ mujj def léegi nag ginnaaw ñaari wax am na ci xam nga ci lislaam len rek a bon ci lislaam mooy nga def loo xam ni amul ci silaay waaye lépp loo def te mu am benn ci silaay rek ak lu cislaay ba doy di yaa ngi ci njub xam lislaam lu yaatu la kenn du tënk même ci ñu nodd noonu la ci demee nodd ñun dañoo jàpp xadiisu Abu Mahdura yaakaar na lañ koy wax mooy bi nga xam ne allahu akbar ñaari yoon lañ koy wax xam nga ñeneen ñëpp allahu akbar ñeent lañ koy wax allahu akbar allahu akbar ñu ne suñu xadis bii nii looloo ci am moom it moo gën a wér xam nga Malik moom daa nekk Madina waa dëkk bépp di nodde noonu naka jekk seen imaam ba seen kii mu jël amul ahlil Madina xam nga loolu daa gën a wér xam nga suñu dëkk bii ni nga xam ne tey borom door bi mu fi jógee yàggugul masalan bu fekkee jàkka ji man ba ma juddoo ba léegi nii laa fekk ñuy nodd te sama baay it ba mu juddoo ba léegi nii la fekk ñu koy nodd moom it bàyyam maamam itam sama maam itam masalan noonu la fekk ñuy nodd day jàpp ne loolu kon moom la fi borom daaru bàyyi woon xam nga Malik loolu la jàpp moo tax Makka ginnaaw ahlu Madina boog Madina même waa Abu Mahdura moom Makka la nekkoon fa man ne fa la ay satam sax fa lañ daan nodde ñoom it dañoo gis ne waa Madina itam waa Makka itam ak Madina yëpp noonu lañ daan nodde mooy ñaari allahu akbar lañ wax teg ci ashhadu an la ilaha comme ni ñu ko waxee moo tax loolu dara gën a ko wér teewul nag moom keneen ku def leneen mën naa wér waaye nag li doy waar mooy nga bëgg na ne nun xam nga am na ñoo xam ne fi ne nun yii yëpp ñu def dañuy wax ne yéen nekko dañ sunna ndax yéen xaala Malik ngeen wax te xaala Malik amul di wax Malik lépp lu ñu wax ne Malik ko wax rek xaala rasulullah ak xaala Allah dégg nga kon loolu mooy gàttal gi moom laa bëggoon a taxaw tey ji
sadlu moom li am na benn waykat boo xam ne da ci wax bayit yu am solo da wax ne wa sadlu qad faalahu l axbaaru alaamu wa sadlu qad faalahu l alaamu wa man qafal alaama laa yulaamu an sadlu mbir la moo xam ne borom xam-xam yi gën a mag ak nit yàlla ak saxaaba yeeg ak taabiroon yi dañ koo def te ñooñu ku topp seen ginnaaw kenn waru laa yedd daal ne minhum ata ibnu abi rabaxin dul ilmi wal waraci wasalaaxi wa ibnul musayyib raddi saidu wa huwa imaamun kasmihi saidu net li comme ñooñu ma waxoon ne wal xasanul basriyu dul ulumi wa fadluhu baadin min al maalumi wal laysu wa huwa fi l ulumi gaaya wa qad talaqa fi l xadis raaya mooy laysu dum saad bokk na ci muhaddisun yi gën a mag fi ne boroom ngir la woon fi ne moom ngir ma daa ni mu ko waxee yàlla def xam nga da ci am ngir yoo xam ni day am ñu leen topp waaye ñooña kenn du leen toppaat du yaatu ngiru Maalik nag yooyu nag am na ci yoo xam ne état yi ñoo leen tasaare bi am na ci yoo xam ne état yi ñoo leen maanaam buur bi day nekk ci ngir mi dàq yeneen ngir yi ne bu keneen def leen am na ci ngir yoo xam loolu leen indi ba fii waaye li am solo rek ci lislaam mooy li ngay def am fu mu tege fa mu tege lu mu doyadi yàlla du la toppati dara boo ca tegee la ngay def seetlu nga ne bu baax te fexeel ba li ngay def moom donte adduna sépp dañoo jëm ci beneen côté ba jumhur bi wax léegi te nga lii nga wax am dalil rek yi gën ne yow yaa ngi ci ak njub daal yàlla du la topp insha allahu taala mel na guddal naa waaye loolu gis naa ne tomb yu am solo la yoo xam ne dama bëggoon nu jeexale ko buntub julli boobu nag doog a dem ci buntu yi ci topp insha allahu taala waxoon naa ne lislaam moom saa yoo xamee nit ki li muy def teg na ko benn dalil ba lu mu doyadi rek mi ngi ci njub ndax yow c'est del addila yi nga am tegtal yi nga am jàpp gi nga jàpp ne dëgër na itam weesuwut njort ba léegi xadis bu ñu la wax ne la wér na itam wér ga weesuwut njort ndax dañoo jëfandikoo tegtal ak nattukaay yi ñuy natte xadis bu wér rek ba ne jaar na ci ba jàll kon jàpp nañ ne wér na waaye loolu tekkiwut ne léegi fi ne xadis boobee fi ne mën naa bañ a wér fi ne ci misaal moo tax moom xadis moom noonu la demee léegi nag yow boo ci góorgóorloo boo xam ne lii moom mooy li gën a wér ci yow rek boo ca sukkandikoo di def baax na li bon nag mooy nga jàpp ne ña ci des la ñuy def teguwut fenn baaxut rek di dinga ni te loolu moom kooku nga gis mu koy def jàppal ni kooka benn xamul wala boog yëwwul daal maanaam bu dee borom xam-xam yi yëwwul waaw xam-xam léegi maanaam nit keneen di def leneen am fu mu ko teg nga di ko ci dinga loolu moom borom xam-xam du ko def wax dëgg yàlla bu ko dee nun it ma leeral ne nun li tax ñu jëfandikoo malikiya mooy sëñ bi dañu koo digaloon Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee ci géej gi wax nañ ne mi ngi ci majmaa bu mag bi dañ ko mosoon dañ ko tàmbaloon roy ci bismillahi rahmaani rahim daa mu jëndi ko ubbi ko ci buy julli farata mu di ko tàmbale te loolu xam nga bokkut ak malikiya leeraloon naa ko ci jotaay ba weesu biñ ko ci tàmbalee roy nag mu ne leen na ngeen yem ci malik alaykumu bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara mooy na ngeen yem ci malik ab leetar la boo xam ne ko bind wax ne lu ngeen gis ma koy def te mu wuteeg li nekk ci téere yi malike yi na ngeen def la ne ca téere malike yi te bañ ma cee roy ndax man am naa jagle yoo xam ni war leen ma cee fekk moo tax mu yem loon foofu waaye lu mel ne sadlu bi moom sëñ moom sadlu la daa def mooy wàcce loxo waaw bisimilahi rahmaani rahiim daal laa xam loo xam ni wute na ci malike yi te loolu ginnaaw bi mu jógee ci géej gi la ko def te xëy na mbiram la diggam ak borom ak digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak lu ne demee te moo nu digal itam ne buñ ko ci roy nan yem ci li wér rek ci maanaam ci wàllu bu ko dee imaam Malik itam xam ni leeral naa ba tey ne moom moo dëkkoon Madina al Munawwara ngir yi nga xam ne ñoo fi des fi ne nii mën nañ cee tudd ngirum Saafi'iyya ak Hanbaliya ak Abu Hanifa moo jiite li ñuy wax madrasatu ahli ra'yi dégg nga ca Iraq dégg nga moom moo doon madrasa boobee xam nga dafa am lu ñu tuddee madrasatu ahli ra'yi ak madrasatu ahli hadis Malik nag mën nañ ne moo doon maanaam moo doon li ñuy wax madrasatu ahli hadis nga xam ne ñoom ñoo féete woon maanaam Madina al Munawwara imam Malik
loolu tekkiwul ne Abu Hanifa madrasa ngiram dafa tegu ci xalaat déedéet dañ ko tuddee noonu rek waaye tekkiwul ne loolu rëyul la tege ñu bari dañ ci jum foofee dafa am ay saxaaba yu fa nekkoon ca Iraq ak Kuufa ak yu ko féete foofee te mooy taaliba yi Abdullah ibn Mas'ud ku mel ne Alqamatu ibnu Qays an-Naqa'i ak Masruq ibnu al-Ajda' al-Hamadani ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i ak Sa'id ibnu Jubayr ñooñi lañ fa daa jàngale loolu la Abu Hanifa dajale def ko ngir loolu la dajale def ko ngir dégg nga loolu mooy mazhabu ahli ra'yi lañ ko tuddee waaw ndax seen nattukaay dafa moo tax ñu leen tudde noonu. Malik itam moom ay taalibe yi Abdullah ibnu Umar Seydina Abdullah ibnu Umar lam doon jàngale ca Madina Munawwara ak gox yooyee te taalibeem ya fa nekkoon ku mel ne Sa'id ibnu al-Musayyib al-Makhzumi ak Urwatu ibnu Zubayr ak Salim ibnu Umar ak Sulaymaan ibnu Yasaar ak Naafi' mawla ibnu Umar ñooñu lañ fa jàngale moom la Malik def ko ngir su ko defee nag Malik mooy sëriñu Saafi'i yi seen ginnaaw la ñëw Saafi'i mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal mooy mën nañ ne mooy sëriñu Buxaari ndax moo ko mag jiitu ko ci mbir mi Buxaari daana fa dem di ko jox cër yu kawe dégg nga Buxaari kon seen ginnaaw ñoom la ñi natt xadis ñoom Buxaari moom Muslim ñoo xaw a kii yaakaar naa moom ak Muslim sax nag Muslim ibnu Xajjaaj Muhammad ibnu Ismail al Buxaari seen ginnaaw la ñu ci des ñëwaay Abu Daawud as-Sijistaani ak Muhammad ibnu Isa Tirmisi ak an-Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak ñi ci des kon ñooñu seen ginnaaw la Malik moo leen jiitu ñoom ñëpp léegi Malik nag noonu boo gisee ñu wuteeg ñenn ci yu bare bare mooy Malik xadis dafa moom li mu jiitaloon ci ay nattukaayam mooy alxuraan lépp loo xam ne ayab alxuraan ñëw na ci loolu day wax ne moo jiitu na alxuraan lépp ci tawaatur lañ ko nettali moom amul si koom ne na koy yàlla wàccee ci yonente ba noonu la fi dese ba léegi nii lu ñu fekkul ci alxuraan mu jëlee ko ci xadis waaye xadis bi nag day aaji ñu gëstu ko ba xam wér naam wérut xadis yooyu nag su dee xadis boo xam ne mutawaatir la moom lay jiital ci lépp waaye nag bu fekkee ne waa Madina dañuy def wuute nag xadis day jàpp li waa Madina yi def bàyyi xadis ba waxoon naa keroog ndax waa Madina ñi nga xam dañ faa ne seeni baay nekk fa seeni maam nekkoon fa di fekkoon fa saxaaba yi jële ci yonente ba la yonente bu mujj def rek loolu la fi bàyyi misal na ni yonente bi daan def ay mbir ba mu yàgg mu bàyyi ko wala xadis am ba mu yàgg xadis bi am bu ko nasxu bu ko folli léegi nag lañ mujj def loolu moo fay des mooy bismillahi rahmaani rahiim bii ñu def nii nga xam ne Maalikee fi ñu ko teg mooy jàkka ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jiite na fa ba bàyyi te mos a tàmbalee bismillahi rahmaani rahiim Seydina Abu Bakar jiite fa bàyyi mos a tàmbalee bismillahi rahmaani rahiim mosuñu koo dégg Seydina Omar mos jiite fa ba tey mosu koo wax ci kaw Seydina Ousmane noonu ñu ne nag loola kon te waa Madina yëpp di kon ne ci loolu ñu ne loolu kon dara gën a ko wóor am na ñaan da ko wax ci suuf ak nangam yooyu yëpp lu mën a xew ñoom ginnaaw mosuñu ko dégg kenn tàmbale ko ci ñoom rek ñoom loolu mooy seen mazhab waa Madina loolu nag moom la ñuy jiital ci xadis boo xam ne wér na dégg nga beneen xadis ndax loolu fi ne day amee darajey xadis mutawaatir lay taxawee moom la jiital boog ci xadis ahad ndax xadis yi ci nekk xadis mutawaatir yu néew a néew la waxoon ndeeraloo naa yaakaar na tawaatur ak li ñuy wax xadisu ahad ci jotaay ya weesu tawaatur mooy loo xam ne moom amul sikk nga xam ne tey ay junni nit comme ni nga ko xam ne ni ma ko daa misaal bu mel ne Sëñ Abdourahmane masalan jële ci Cheikh Abdoul Khoudous masalan mu jële ci borom Daarul Muxti mu jële Sëñ Tuubaa silsila boobu man wér na ci man ndax xam naa ñi ci ne Cheikh Abdourahmane xam naa ko ragal xam naa Cheikh Abdoul Khoudous xam naa borom Daarul Muxti xam naa sëñ bu mag ba mu jóge yaa ngi dégg léegi nag silsila boobu boo ci amee téeméeri silsila yu mel noonu lay doog a tudd tawaatur waaye fi ne bu dee benn silsila boobu rek fi ne génnagul xadisu ahad mooy génnagul njort mën naa wér waaye mën naa bañ a wér itam yaa ngi dégg léegi nag moo tax tawaatur bariwul ci xadis yi ci bari xadisu ahad la léegi nag Maalik kon amalu ahli Madina la jiitaloon ci xadis dégg nga ahad ginnaaw nag bu fekkut ci yooyu yëpp mu doog a jël ijma wala xawlu sahabi wala qiyaas muy dem rek léegi nag keroog kon fañ taxawoon rek mooy ci wàllu sadlu leeral laa naa ne nun moom la ñuy def ndax moo gën a wér ci fiqhu Malik it fi mu ko teg ñaari mbir rek la ñaari mbir la donte nag nett li nañ jële ci Malik yeneen i wax dinaa ci ñëw insha allah taala waaye bii moo ci gën a wér moom la Ibnu Qasim nett li te imaamu Nawawi loolu la saxal te sarxu
Muslim Sahih Muslim ne moo gën a wér ci ngirum Malik ndax moom la Ibnu Xaasim net li même ñi nga xam ne ànduñ ci satlu sax comme Ibnu Rushd ak ñeneen ñi mel ne moom ci biir ngir mi saxal nañ ne lii moo gën a wér ci Malik lu mel ne ku mel ne ibnu Hazm itam az-Zahiri ba tey loolu la saxal maanaam borom ngir la woon mi nga kon loolu mooy li gën a wér mooy Malik moom li gën a wér ci moom mooy lii Ibnu Xaasim wax ne mooy dafa wax ne noonu waa Madina xamuñu yëkkati loxo ci biir julli di ko tegale loolu wax xamuñu ko bu dee naafila nag bu yàggee bu la neexee def ko ngir sukkandikoo ko ngir bañ a am ngir nga am dëgër fi loolu la Malik wax léegi nag loolu ñaar lañ ci tegtaloo ñaar mooy suñu tegtal ci loolu dama rek dalil yi keroog nag leeral la naa ne xabdu moom am na jafe-jafe bu rëy ndax xadis yi bari na ci waaye benn xadis bu ci wér ñu nettali ko jëlee ko ca ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amu ci indi war naa ci xadis yu bari wax sikk yi ca ne waaye waxoon naa ne itam xadis yooyu la muy bari na baraay boo xam ne bu dajaloo mën naa am tuuti kàttan goo xam ne ku ko jëfee mën nga am tegtal waaye bul dinga ñi ko defut dal nun nag kon bu dee noonu ci waa Malik benn tegandaay bi mooy xamalu ahli Madina bi mu waxoon léegi waaye Malik ibnu Anas radiyallahu anhu wa ardaahu dégg nga fi mu ko teg mooy ne amalu ahli Madina dégg nga amalu ahli Madina boobu nag dara gënu koo dëgër waxoon naa itam borom ngir yu bare bari itam fekk nañ ko ci loolu te ñooñu mënuñoo maase ñàkk ay tegtal comme Sufyaanu Thawri waxoon naa ko al Awzaa'i taxyir la ci wax ak kan Lays ibnu Sa'd dégg nga ñooñu dinaa ko limaat léegi waaye limoon naa ci ñu bare bari ñoo xam ne mooy ngiru taabi'un yu bare bari Sa'iid ibnu Musayyib ak Ataa ibnu Abi Rabah ak ñeneen waa Madina ñoom ñëpp mooy seen ngir ñoom loolu la ñu def saddu bu ko defee nag kon tegtal bi ci jëkk mooy amalu ahlil Madina mooy waa Madina Maalik da leen gis ne loolu lañ daa def dégg nga léegi bu dee ci wàllu xadis moom am nañ benn xadis boo xam ne xadis bu wér la te mooy xadisu Abi Hamid Saaidi bi nga xam ne ay riwaayaat yu baree bare moo ci ne nga xam ne dafa taxaw ci karam lu mat fukki saxaaba wax leen ne leen maa leen gën a xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jullee ñu ne ko yow de ëppoon woon looy nekk fi moom kon léegi waxal ñu di ko déglu nga xam ne loolu kooku examen dañ doon def ci moom mooy dafa taxaw di leen wan nga xam ne buñ juumoon benn juum rek ñu wax ko mu tàmbale di leen wax ne leen kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ida qaama ila salaati rafaa yadayhi xatta yuxaadi bihima mankibayhi summa yukabbira xatta yuqarra kullu udwin minhu fi mawdi'ihi mu'tadilan riwaay bi mooy riwaayatu Bayhaqi ci riwaay yu guddi yi la bokk mooy fa mu tàmbalee mooy dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa taxaw di julli day yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam dégg nga mu daal di kàbbar delloo nag cër bu ne bërëbam te xam nañ ne bërëbu loxo du fii bërëbu loxo fii la loolu mooy tegtal bi ci gën a dëggal xadis boobu xadis bu wér la Buxaari nettali na ko gàttal bi la nettal dégg nga ñeneen ñi nettali nañ ko lu mel ne imaam Ahmad nettali na ko nettali na riwaaya bu gudd bi Abu Dawud nettali na bu gudd bi Tirmisi moom i nettali na ko ci sifatu salaati wax ne xasanun saxiix maanaam ñëpp dëppoo ci ne ci xadis bu amul sikk moom Ibnu Xibbaan nettali na ko ci ay turuq yu wuute Ibnu Xuzaymata moom i nettali na ko ci saxiixam baabul i'tidaal fi ruku' Bayhaqi moom laa indi riwaayam ba léegi ak yeneen al Muntaqa libnil Jaaruud ak ñeneen ak yeneen bu ko defee foofu kon ginnaaw ñi ëpp ci saxaaba yi te Abu Hurayra ma ngi ca woon ci ñi ko fekke woon te ci ñi nettali xadiis xabli la bokk Sahl ibnu Sahl Saaidi ma nga fa woon te moom moo nettali xadiisu Maalik bi ci ñu wax ne kaana naas yu'maruuna boobu mu waxoon léegi nga xam ne xadiisu xabli bi nekk ci Muwatta boobu kii ko nettali te mi ngi fa woon Abu Usayd Saaidi Abu Qataada al-Xaaris ibnu Rub'i Muhammad ibnu Maslama ñi ñëpp ñi ngi fa woon mu leen di wan ni yonente bi julloo te moom ne leen yonente bi masa kàbbar ba noppi day delloo cër yëpp benn bu ne bërëbam dégg nga kon ginnaaw fukki yi ñi ngi fi loolu day wane ne kon ñoom dëggal gi ñu ko dëggal rek wane na ne kon lii mooy li mujj li yonte bi mujj def xëy na yonte bi daana defale xëy na danaa ko wax léeg-léeg waaye lii kon moo mujj dégg nga loolu day wane itam ne xadis bi day dëgëral gën a day jox doole lool xadis bi ndax ñëpp fekk nañ te dëggal nañ dégg nga nekk noonu itam xadis bi da cee wax mbooleem farata yi wax mbooleem sunna yi wax mandóobu itam dafa détaillé xadis bu gudd la
dafa détaillé inna farata yi indi sunna yi indi mandu bi te tudd ci xabdu dégg nga loolu kon day wane ne te ñoom waxuñu ko ne yow am nga foo juume wala jaawale nga wala déet loolu lépp day tegtal ne kon te ñoom foofu dañ ko doon natt di ko xool bu juumoon rek ñu wax ko loolu lépp day tegtal ne kon maanaam lii mooy li mujj li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee ñoom ñëpp dañ ne ko sadaqta kaana hakada kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli loolu lañ ko nii nga la yonent bi daal jullee dégg nga beneen tegtal bi ci liñ mën a jàngate ci biir xadis boobu mooy maanaam ni ma ko waxee ginnaaw cër bu ne da wax daa dellu ca bërëbam ah bërëbu loxo moom du kaw dënn bi ni loolu moom kon xam na ko mi ngoog am na yeneen yar ma ne su ta wax it ne xadis bi day xadis am boo xam ne yee ko tax si sa loolu ba tey mënee su ko wax ndax bii da cee lim mboolem farata yeeg sunna yeeg daa détaillé te bu kuy détaillé xam nga du bàyyi dara bu fekkoon détaillé wul ñu mën ne tey am daa wax rek yi ëpp solo xadisu xam bi na ñëw détaillé wala te loolu amu ci bu ko defee itam ni ma ko waxee léegi ñi ko fekke woon ci saxaaba yi mooy ñi net li xadisu xam bi rek te ñoom kenn wax ko ci ne jaawale nga wala juum nga wala def wala nangam ak nangam dégg nga mi ngo kon loolu daal loolu lépp bu àndalee moom day tegtale li Maalik wax ci Mudawwana la ko wax te Ibnul Qasim nag li ko wax ne la arifu dalika mooy qabd fil farida la arifu dalika fil farida dégg nga Ibnu Rusd dafa da ko tekkee ne la arifu dalika fil faridati ay la arifuhu min sunnaniha wala min mustahabatiha wala tekke mooy xawma ko ñun ci waa Madina daal xamuñu ne loolu bokkut ci li ñu xam mooy nit ñi julleeg nu suñ bàyyi daa julleeg suñu maam yi ba ci yonente ba daal li ñu fi fekke loolu xamuñu ko noonu doon def noonu ci farata bu dee naafila nag walakin fi nawafil ida taara al qiyam fala ba'sa bi dalik loolu Maalik wax yu'inu bihi ala nafsihi nga xam da nga koy dimbali ko bu fekkee da ngay naafila ku gudd mën nga koo def dëgërloo ko li ñu dégg si Abdourahmane di wax lu bari naan loolu moom seetlu na ne maanaam lu ci am la tey boo taxawee taxaw bu yàgg ni mën ngaa dem ba nar a sonn waaye boo defee nii am na la ngir ak dëgg mi ngoog imaamul Awzaa'i it loolu la ci wax ba tey xadis boobu it ni ma ko waxee day tegtal li imaamul Awzaa'i wax ne li tax ñu digal leen ñuy sukkandiku ak buñ demee ba mu yàgg ñu mën a sukkandiku mooy ishfaaqan alayhim li annahum kaanu yutiluuna al qiyaam maanaam ñoom dañ daa taxawaay yàgg ci julli am na ñoo xam ne dañ daa nekkal guddi gépp moo tax ñu may leen ñu dëgër lu tuuti am na ñoo xam ne daanañ taxaw ba seeni tànk di génne deret te loolu boo taxawee bàyyi sa cër yëpp nag loolu man da ngay gën a sonn boo kii nag mën a laa xaw a amoon ak dëgër tuuti mi nga ko xadis boobu itam am na yeneen xadis yoo xam ne da koy gën a dëgëral lu mel ne xadisu waa ji nga xam ne dafa julli gu baaxul yonte bi ne ko julli waatal ba ko yonte bi di jàngal julli leerlu ci leeral na ko farata yaag sunna yaag yañ sopp yëpp ci julli waaye tudd ci mbiru xam dégg nga te loolu xadis boobu niñ ko xamee siiw na loolu moo nekk ci Buxaari ak feneen ak ci feneen ak fu bare nekk noonu itam am na yeneen xadis yoo xam ne danaay wax ne mën nañ koo tegtaloo noonu daal wala boog ñuy wax sadlu danañ ko tegtaloo waaye xadis yooyu am na ay sikk yoo xam ne mooy yi ma doon wax ci xadis qabli yi rek mel ne xadis bi imaamu Tabaraani net li ci al mu'jamul kabir ne kii ko net li mooy Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Hanbal moo wax ne Saalih ibnu Abdullahi moo net li ne at-Tirmizi moo net li ne Mahbub ibnu al-Hasan al-Qurashi moo net li jële ci al-Xasib ibnu Jahdar mu jële ci Nu'man ibnu Nu'aym mu jële ci Abdurahman ibnu Ghunay mu jële ci Sayyidina Muaz ibnu Jabal mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ida qaama ila salaati rafa'a yadayhi qibala udunayhi fa ida kabbara arsalahuma thumma sakata waaw mu ne yonent bi bu masaa di julli day yëkkati loxoom ba mu tolloog noppam nee na bu noppee nag arsalahuma mooy mu boyal loxo yi mu sànni ko mu wàcc mu ne tekk ab diir dooga nag am lay jàng tekk yooyu ak xadis yu koy teg rek moo tax ñenn ñi wax ne foofu bismillahi rahmaani rahiim da ko daa wax suuf wa rubbama ra'aytuhu yad'u yaminahu ala yasaarihi loolu la ci teg ba xadis ba dem loolu am nañu koy dëgërloo ci tegtali sadal yi waaye boobu itam xadis bu mënees na koo jàpp ndax Mahbub ibn al-Hasan ki ñu wax Yaxya ibnu Mu'in wax na ne siqa la am ñoo xam ne moom lañ ci wax di ko cikk ak ku mel ne Jahdar mi ma ci tudd ni Jahdar Xasib ibnul Jahdar
ibnu jaxdar boobu wax nañ am nay wax yu ci am waaye lu mën a xaw rek xeyru muttaham maanaam amul tuuma ju wér juñ ko mën a ju mën a ju dëgër maanaam xadis bi lu mën a xew moo gën a dëgër xadis sa xab yu masalan moo tax yi keroog indiwuma ko ndax yeneen yi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo noonu daanaka lu mel noonu rek da ci am ba tey xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax ci xabdu mën naa dëgëral xadis sadlu fi ne mooy xadisu Abu Xaasim boobu noonu moom ma indiwoon keroog te moo nekk ci Muwatta Malik ak Sahihu Buxaari te mu wax ne ñu jële ko Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu mu ne kaana naasu yu'maruuna an yadaa rajulu yadahu al-yumna ala diraa'ihi al-yusra fi salaati mu ne daanañ digal nit ñi ñu jël seen loxo ndeyjoor di ko teg ci kaw seen loxo càmmoñ Abu Xaasim wax ne laa a'lamuhu illa yanmi dalika ila nabi Ismail wax ca ne yunma la ñu wax yunma dalika ila nabi mooy loolu Sahl xëy na da ca jub ne yonente bi moo laa digle xëy na am ñu ne rek moom daanañ digle waaye xamuñu ko laa digle maanaam xadis bi amul dégg nga maanaam ittisaal amu ci dégg nga xadis boobu nag ginnaaw nit ñi yonente bi danoon sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen ni ngeen ma gisee may julli yéen bu leen jéem a laaj bu leen jéem a jàng amul ay téere yu ñu daa jàngale ci julli yonente bi daan ni ngeen ma gisee may julli def leen noonu bu fekkee daanañ dem di diggal nit ñi ñuy def loolu moo ne xam ne kon loolu benn ginnaaw yonente bi la war a doon wala ñoom boog mësuñoo gis yonente bi waaye yonente bi ginnaaw mi ngi fi kay loolu ajiwut ñu koy digal nit ñi xam nga yonente bi fekkee mi ngi fi ñu taxaw ci ginnaawam di julli loolu ajiwut ku ñuy diglaat feneen ndax la muy def rek la ñuy def la in nag ñu leen di digal loolu mën naa am moo ñenn ñi lu mel ne siens yi nit ñuy tooñee wax ne jamonoy buur yi ñoom ñoo ko doon diglee ngir ne ñu bari ci dégg nga xulafaaw yi dañ leen rey ak ci jàkka ji ci ay paak te paak ki wàccee loo xam ni mën naa génn ci poosam ndànk faat ñu ne def leen nii nga xam ne bala nga loolu lañu bay dugal sa loxo gaa yi gis nga ñu jàpp la génn la ci jàkka ji ndax doo mën a rey kenn ndax xulafaaw yu bare ci jàkka ji bi ñuy jiite ci kanam sàpp si dañu dóor ay paak ak ay jaasi waaw loolu nag moom man duma ko saxal waaye li ma bëgg a xam mooy yii mooy suñu tegtal rek yii mooy suñuy tegtal keroog leeral naa yu bare bari ci xabdu ñoom nit ñi tuumaale di wax ni ñoom it seen tegtal yi waxoon naa ci lu bari loo xam ne jërut delluwaat yaakaar naa jërut delluwaat kon loolu moo ci ëpp solo li ci ëpp solo daal mooy moom imaamu Malik radiyallahu anhu net leen nañ jële ci moom ñeenti wax bu njëkk bi mooy waxi ibnu Qasim bi te mooy ci farata dañ ko cee sib waaye naafila dagan na ci sartu bu fekkee ne naafila gi daa yàgg ibnu Qasim boobu riwaaye bu mi ngi ci Mudawwana dégg nga li ëpp ci nit ñi jamonoonteeg Malik ak kilifay ngir mi riwaaye boobu lañ jàpp mooy jumhuru maliki yi loolu lañ jàpp ki ñuy wax Illis ci fatawa mi wax na ne ñeenti wax moo nekk ci ngiru Malik yoo xam ne ibnu Arafata leeral na ko waaye la ca gën a siiw mooy alladi alayhi aktharu ashaabihi riwayatu ibn al-Qasim anhu fi l-mudawwanati dégg nga alkaraha la ca gën a siiw te li ëpp ci waa Malikee nekk ci mooy li ibnu Qasim net la jële ci Malik loolu ba tey dañ cee tegtaloo ne Malik kon loolu la fekk waa dëkk ba jële ko seeni baay ñu jële ko seeni maam ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ daa def ñente bi foofee la mujj nekk fa la mujjee jullee lam fa daa def nag ba ñooña dégg nga roye ko ci saxaaba yi taabi'un roye ko ci ñoom taabi'un roye ko ci ñoom ba Malik ñëw fekk ko fa loolee la saxal nekk noonu itam ibnu Abdul Bar az-Zarqaani net li na jële ci ibnu Abdul Bar toxal na bokk waxi ibnu Abdul Bar ñu wax ne ibnu Abdul Bar moo netliwaat ne rawaa ibnu Qasim an Malik al irsal wa saara ilayhi aktharu ashaabihi mooy ashaabi Malik ibnu Abdul Bar loolu maanaam li ma bëgg a wax mooy li ëpp ci borom xam-xam yi yoon jullit ñi ibnu Abdul Bar rek ba ci imaamu Nawawi ñeneen ñoom ñëpp imaamu Nawawi ci sarxu Sahih Muslim loolu la ci wax dafa wax ne riwaayataani moo am ci ngirum Malik benn bi sadlu lay xabdu lay tegtale waaye ba ca des te moo gën a siiw dégg nga mooy riwaayatu jumhuri ashaabi yi noonu la ko waxee wa hiya al ashharu innahu wa hiya madhabu Lays ibn Sa'd te mooy irsaal
wa saanir yursiluhuma wala yadahu ihdahuma ala al uxra wa hadihi riwayatu jumhuri ashaabi noonu la Nawawi imam Nawawi noonu la wax ci sarh Sahih Muslim kon li Ibnu Xaasim net li wax ne noonu la Malik daa def loolu mooy di gën a siiw moom ci mazhab bi loolu moom mboolem borom xam-xam yi ci biir ngir mi ak ya ca feneen noonu lañ ko saxalee ba ci ku mel ne Shawkaani masalan ci Naylul Awtaar loolu la wax dafa wax ne Ibnu Xaasim moom it naqala al irsaala loolu la jublu naqala an malikin aw naqalahu an malikin noonu la ko wa hiya riwayatu jumhuri ashaabihi wa hiya al mashhuratu indahum noonu la ko borom Naylul Awtaar muy Shawkaani waxe kon loolu lépp day tegtale ne li ëpp ci ngiru Malik moom loolu lañ jàpp ndax la Malik loolu la jàppoon loolu moo wér ci mu la woon am na yeneen i wax nag yu ñu ci wax ci ngir mi am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne xabdu dañ koo rafetlu rek ci farata ak ci naafila yëpp te loolu mooy riwaayatu Mutrif ak Ibnul Majashun ñoom ñaar ba demee ci xaasiyatu al Banani ak al Muntaqa yooyu yëpp di nga ko fekk am na yeneen wax itam ci biir ngir mi mooy ku bu la neexee xabdu bu la neexee bàyyi loolu it Ashhab moo ko nekk ak Ibnu Naafi masalan dégg nga loolu mooy waxi Ashhab kama fi xaasiyatul Banaani mooy xawlu Ibnu Abdul Bari itam kama fi istizkaar wal kaafi Ibnu Abdul Bari loolu la wax beneen wax ji itam mooy nag moom jëmmi xabdu moom dañ ko aaye ci boobu maanaam dañ ko aaye boobu bokk ci ñi aaye nga xam dañ ko tere moom waroo koo def moom loolu mooy riwaayatu Iraaqi yi neen dégg nga ndax ñoom dañuy wax ne jëf jooy jëf xabdu jëf la mooy tegalee loxo yooyu loolu jëf la te jëf jooy jëf dafa war a aaje mu am tegtal boor ginnaaw amu ko nag loolu moo tax xaraam ñoom nañ ko dëj ci ak ci xaraam ko loolu wax la ci biir mazhab bi waaye yooyu yëpp nag wax jooju la ma njëkk a wax moo gën a siiw mooy dañ ko sib rek ci naafila ci farata te mooy riwaayatu Ibnu al Qasim boobu ma wax nii léegi nag foofu moom yaakaar na mën nañoo taxaw foofu mën nañu yem foofu ci wax jooju ni mu waxee imaamu Nawawi noonu mu waxee ne Lays ibnu Sa'd borom ngir la woon ku ne xam na ko muhaddis bu mag waaw dégg nga moom loolu mooy ngiram dégg nga ak ku mel ne Sufyaanu Thawri itam leeraloon naa ne loolu mooy mazhabam waxoon naa ne itam imaamul Awzaa'i itam loolu mooy mazhabam moom taxyiir la ci wax bu la neexee def bu la neexee bàyyi dégg nga ba ci boo demee ci téere bi ñu tuddee Awjazul Masaalik ala Muwatta Maalik borom téere ba wax na ne Ibnul Munzir daana wax ne Abdullah ibnu Zubayr loolu mooy mazhabam Alxasanul Basri loolu mooy mazhabam mooy sat lu wàcce loxo comme ni ñuy def rek Ibnu Sirin loolu mooy noonu la daa def loolu moo doon mazhabam Lays ibnu Sa'd noonu Awzaa'i noonu moom taxyiir la ci wax mi ngoog ba tey itam Ibnul Munzir maanaam Qurtubi ci tafsiru Qurtubi itam ci suuratu Kawsar askan na ca satlu ci Ibnul Munzir ak Xasanul Basri ak Ibrahim an-Naxa'i ba tey Ibrahim Naxa'i mi ngoog kon daal loolu mooy tegtal yi nga xam ne dama ci bëggoon del si waat rek ngir mu gàtt ñu indi ko ma leeral ni itam foofu lay jeexal xëy na ci loolu mooy imaamu Malik nett li ab xadis ci Muwatta tekkul ne loolu mooy mazhabam ñu bari dañ ci jaawale ci loolu ñu naan Malik dañ jël Muwatta def ko muy fiq fekk Muwatta Malik da ci doon dajale ay xadis rek fi mu ne ci wàllu booy julli xam na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar kabar bu njëkk bi noonu moom rek la ñuy wax ci kaw fi ne booy siggi noonu du ñu waxaat foofu allahu akbar noonu waaye yeneen mazhab yi Shafi'i ak te loolu am na xadis yu bari Malik nett na juróom benn xadis ci Muwatta yoo xam ni maanaam yeneen i kàbbar nga koy kàbbar ci biir te teewul loolu fi ne moom dafa jàpp ne xadis yi yëpp benn wér dafa am doom moo tax jëfandikoo ko ci fiq foofu moom dañoon dajale ay xadis rek nii yëpp yonente bi wax na ni moo ko wax ay ya nga xam ne nag wérul ci moom wala gis na lu ko gën a wér mu jàpp la ko gën a wér def ko muy fiqam di ci jaamu yàlla seet mu ne mu wax te tey xunóot nettali na ci Muwatta ne Abdullah ibn Umar dawu ko def loolu rek la ci nettali te waxu ci defu ci taaliq defu waxu ci leneen te moom loolu fi ne loolu du mazhabam Malik fi ne day xunóot ñun ñëpp gis nga julli fajar dañuy xunóot am na ñeen ñoo xam ne dañ ko aaye fi ne masalan ci julli muy dem rek fi ne tey bu fekkee ne imaam bi leen di jiite dafay toog Malik it na ci xadis boo xam day wane ne ñëpp dañu war a toog ni moom te loolu fi ne boo ko jullee ci fiqu Malik fi ne si amoo julli
te indi xadis ba xam nga ci Muwatta Maalik moo tax Muwatta da ci doon dajale rek ay xadis nii dégg nga waaye defu ko muy fiq xam moom lañ dajale ci Mudawwana ak yi mel ne moom ci ngir mi. kon loolu mën nañoo taxaw foofu ci loolu ma xam ne leen itam mooy man jàpp naa ne ab murit it mën naa def xabdu danañ gis koo xam ne murit la ba pare nekk def xabdu loolu dara nekku ci ndax ginnaaw am na ci biir ngir mi ñu ko wax rek kooku génn gud waxi sëñ bi masalan génn gud mi maanaam aleykum bil maalikee ji sëñ bi lim nu digal mooy ngeen yem ci ngirum Maalik léegi nag koo gis muy xabdu jàppal ne wax jooju daa gën a dëgër fi moom ci te waaye murit la tewu ko nekk murit waaw murit day am ñoo xam nag dañ ci ëppal dal waaye ju xabdu rek yow mën nañ laa sax noonu dañ jàpp yow doo murit fekk xabdu tekkul doo murit man gis naa ñu bari bari ñoo xam ne ay salaf yi lañu woon ginnaaw bi ñu ñëw doonaat murit bi ñëwee seenu njëlbeen dañuy xabdu ndax ba léegi loolu moo gën a dëgër ci ñoom loolu de suñ ko war a nongul bu wér bàyyi leen ci xam ne loolu mooy kii ba keroog ñu am xanaa ñu am xel mu dal ci suñ tegtal yi ñu am nii ba ba def liñ def seet nga mu wax moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la waaw maanaam léeg-léeg noonu murid gi dafa am yoo xam ne dañu koy rëyal te rëyu àggul ci loolu fiq lépp lu aj ci fiq nii mboolem koo gis murid boo gis muy tàmbalee bismillah rahmaan rahim loolu ba tey du sukk su rëy ndax mi ngi ci biir mazhab bi te xëy na loolu sëñ bi wax na ni sax daana ko def moo tax yooyu jërutal noonu kenn waaw waaye léegi du dañ ni rëyal yoo xam ne li ma benn wax bu yeggu ne ma yow jàmmal loolu waaye sa mbaxana mi ngi sol nga xam ne am na ñoo xam ne mbaxana sax boo ko solee jàpp na yow moom doo murid fekk mbaxana sëñ bi mu wax ci neeju xadal xaaj di fa jàngale teggin tudd ci affaire mbaxana ak simmi ko yooyu noonu waaye fii maanaam yow nga xam ne lu leen dañu réyal yoo xam ne aggul ci foofu mbaxana mooy mbubbum bopp rek li nga xam ne kawas mooy mbubbu tànk simmi gi moom baax na ngir ginnaaw mu julli murid yi jàpp nañ ko war ma waaye nag koo gis ci bërëb masalan summi ko rek bul jàpp ne kooku masalan du murid wala boog baaxul wala boog dafay amul taalibe loolu nag moo am ci masala mii nii